أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم li ma dalu Saalum Saalum bi waaw waaw jógee ko ba Medina Baye ziyaare si rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam mu tere mu dal bu toll ni daaru rahmati wallahi lazim allahu akbar waay suñu sang bi yàlla ñu ko yàlla fayal yaa rabbi ñu yàlla fayal mboolem suñuy sang yaa rabbi lii yëpp ci biir kër gi ma dal la nekk allahu akbar kéemtaan la waaw comme aw ma caabi nag dama bëggoon doxantu mu ne ah garaawal xaaral ma dugg rek xaaral ma doxantu ci kër gi rek doxantu ci jardin bi waaye daal fii li ma fi gis mooy doy na waar àll laa fi gis àll lii yëpp ci biir kër gi la waaw waaye yàlla nañu yàlla may kër gu mel nii Kaolack Touba yàlla ni ko yàlla may Medina Baye may ñu ko tiiw Touba may ñu ko Tiwaawoon ñu samp ay daara bay tool yi jàng téere yi jàngal ko ndaw ñi yaay mawlana rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam waaw fii daal mooy dal bi waaw yaatu na lool kaar macha allah wax dëgg yaatu na lool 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 may dox nag may naan fii nag moom yàlla bu ma amee xaj waaye ba amee xaj tamit garaawul waaye xaj moom maa ko dàq daw te bu ma dawee ba mu jot ma taxaw xeex alhamdulillah ah fii de mooy dal bi macha allah yaaññi na yaatu na taakaala waaw xoolal garabu tàndarma yi rek macha allah waaw tàndarma yaa ngi nii macha allah tàndarma Madina waaw waaw ci yàlla waaw Madina gii sax yàlla ñu fi yàlla may kër gu toll nii jaay mawlana rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam li koy may yëpp yàlla am na yàlla ñu ko may jaay mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaw bon dama leen doon wan dal bi rek kon nag maa ngi delluwaat ci néeg ba waaye démb day maa ngi yeewu démb ci 12 heures ba tey instant bi nii léegi tey 8 heures jot waaye day samay nelaw laa amul daal dama fokk xoolal tàndarma yi macha allah li yow ci biir kër gi macha allah macha allah ay nit ñu baax lañ nag ay sëtu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ñu dalal fii waaw waaw hello or halwa or whatever it is. I don't know. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام yàlla nañu yàlla def ñi ay jaamam rek yàlla nañu yàlla def ñi ay daamam daal yàlla bu ñu leneen jaamloo ya rabbi yàlla bu ñu leneen mën a jaamloo bokkaal dafa yomb rawatina si ñuy wax wolof hey my god bokkaal yomb na xoolal rek am nañu ay copine am nañu ay kanaara am nañu ay ginaar am nañu ay pittax they have everything in this house wallahi lazim they have it all waaye nag ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di sa maam sa baay dem ba nekk xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di cheikhu shurafa wax dëgg war ngaa mën a am lu mel nii nag macha allahu taala yal nañu yàlla defal jàmm ak sutura yal nañu yàlla def ñi ay jaamoom daal yàlla bu ñu keneen jaamloo yàlla bu ñu leneen jaamloo si barke madinatul munawwara gi ñu ne waaw si barke madinatul munawwara gi waaw yal nañu yàlla defal loolu sant yàlla bu baax bi ñu àndeek baay moom mi nga xam ne nee na taalibeem dañ na ci bokkaale ay waay jërëjëfe baay yàlla ñu yàlla fayal baay yaa rabbi ñun moom baay daf ñoo moomul nag ñun moomuñu jéemu ñoo moom sax nag waaw moom boroomam la ñu booleel
moo tax ñu dañ ci bokkaale te nekkuñ fi naan bàyyi ñu moom ak ay yaa ñuy moom ak ay waxi dof yooyu ñu nekkuñu ci ah bàyyi jàngaluñu ko jàngewuñ ko feneen soxlawuñu koo jàng alhamdulilah salaatu wassalaam ala mawlana rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam waaw kon nag lii moo nekkoon dal bi ah bëggoon a doxantu tuuti rek xool dal bi waaye dal bi kaar macha allah yaatu na lool alhamdulilah kay salaamaaleykum wa rahmatullah fi amanillah yal na yàlla sàmm ñu sàmm leen sàmm suñuy wayjur ak seeni wayjur sàmm suñuy mbokk yu baax ak suñuy xarit yu baax suñuy soppe yu baax ak seeni mbokk ak seeni xarit ak seeni soppe bi jaay mawlana rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam fi amanillah